5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. te Ousmane Sonko lu ne mën na ko wallu ci lu baax parce que xolam dafa rafet baax na bëgg na nit am na yar ami teggin te yar ak teggin loolu mooy wàllu wa doomu aadama te loolu lépp mu ngi si moom te baa ngi koy ñaanal nag ci barke Serigne Touba ak barke bisu maam Jaara bii di ñaanal maam Jaara yàlla sa borom yokk ay leeram te taas ñu si barkeem di ko ñaanal nag ci bis bu sell bii yàlla na fa mu bëgg a egg moom Ousmane Sonko yàlla na ko fa suñu borom eggale yàlla na ko fa suñu borom eggale ak Serigne Touba ak borom Daaru Musti mi ñu bokk macha allah. yaay booy ñu ngi lay ziar di la nuyu yow moom ku ne xam na ne chaque jour heure boo jullee yaa ngi ñaan yaa ngi wér de Seydina Ousmane Sonko tey ñu dàkk bisu soxna Jaara bii di wàcc ay kaamil ngir réew mi am jàmm pour réew mi am jàmm ñu la ci doon sàkku say ñaan di ci sàkku tamit nga fasaali Seydina Ousmane mi nga xam ne moom la ndaw yi Sénégal yi yaakaar. waaw di leen delloo nuyoo bi rek di leen ñaanal jàmm di ñaan jàmm ci réewum Sénégal di la ñaanal yow mi di doom di la ñaanal ci sa liggéey ak sa bëgg Ousmane Sonko xam ne jaral na la sa lu ne sa àddina ci jaamu yàlla ak bëgg ko ak bëgg sa réew Ousmane Sonko moom noo ngi koy ñaanal yàlla ak wér di ko ñaanal ak fanu gudd Ousmane na xelam dal ndax ku ñëpp bëgg ñëpp ko bëgg xol yëpp a bëgg ni ko xol yu bëgg la ko yàlla bëgg kon noo ngi koy ñaanal fi mu bëgg a egg yàlla na ci réew mi yàlla na ko yàlla eggale te ay wii nga xam ne mi ngi jub ci réew mi ku ne di ko wax yàlla na ko yàlla seral guy yàlla na lépp di mbégte yàlla na lépp di xéewal yàlla rafetal liggéeyam te fi mu bëgg a yegg yàlla na ko fa suñu borom eggale man fu ma jullee rek ñaanal naa ko musuma ko gis de du ma gis waaye nag fu ma jullee rek ñaanal naa ko jàmm ndax borom jàmm la ñuy wut ndax suñu doom yi ci ànd ak suñu sët yi ate kenn ku ne jaayante sa bakkan ndax Ousmane Sonko kon yaakaar jooju yàlla bu yaakaar ji tas yàlla bu yaakaar ji tas yàlla na ko yàlla jàppale yàlla na ko yàlla mottale ak yéen ñi ànd ak liggéey yàlla sàmm leen te aar leen làq leen ci barke soxna Jaara bii nga xam ne noo ngi ñaanal sa borom yokk ay leeram ci taas suñu barkeem. jërëjëf soxna si looy ñaanal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ñi ngi koy ñaanal suñu borom may ko fan wu gudd ànd ak wér gu yaram ci barke Cheikh Saliou Mbacke moom ndaw yi ñëpp ko bëgg nekk bu tëddee na nelaw te xelam dal te xam ne ñëpp ko bëgg ndaw yi ñëpp ko bëgg yar bi ak teggin bi nag moom lañ ko bëggee. internet yi safoo di seetaan Buzz 221 ak 5M TV Sénégal da leen ak jàmm tey nag ñu nekk fi nga xam ne moom moo di kër Adama Sonko nekk itam koo xam ne ràññee nañ ko lool ci parti Pastef muy jàppale ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko tey nag mu ñëw di jàng li nga xam ne nag moom moo di ay kaamil jagleel ko ki nga xam ne moom moo di sunu leader di Ousmane Sonko tey jii ci Porokhane ñu fekk si ko nag ci këram ngir rek fas yéene koo laaj ay question yoo xam ne dafa concerné ci kaamil bi nga xam ne mu ngi ko jëmale ci ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko bu ko defee dañu lay bàyyi nga daal di nuyoo mbokki internet yi. waaw di wax salaamaaleykum wa rahmatullah comme ni ma ko tàmm defee rek yaakaar naa ne di nuyuwaat mboolem koo xamante ne yaa ngi ñuy bàyyi xel di nuyu tamit mboolem patriote foo mën a nekk waaye di nuyu leader bi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg te moo waral yii yëpp pour ñu organiser ko ngir mu am jàmm ngir mu mën a eggale ay projet ba 2024 incha allah te damay wax ni alxuraan mën na lu ne te yàlla suñu borom moo ki nga xam ne moo jëra wóolu moo tax ginnaaw bi nga xam ne dañ koy dégg chaque jour ci ay discours mu ne damaa sopp yàlla ba pare wóolu ko loolu moo waral ci turu patriote du monde yëpp ak mboolem fu Pastef nekk du wàcce kaamil bi dañ ko def rek ngir Adama moo ko moom non Adama daf ko defaaleel ngir mboolem fu patriote nekk ñu fasaaleel la ci kaamil bi waaye ñaanal suñu leader bi nga xamante ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg ngir 2024 moom mu am jàmm waaye réew mi am jàmm patriote yi am jàmm macha allah. macha allah defal lu naan kàddu yu baax a baax mais bu ko defee nag xam nga ne tey actualité am na mu di Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ñu ki nga xam ne moom moo di Mame Mbaye Niang moo yóbbu Ousmane Sonko ci yoon ba tey jii ci le 2 février bii la war a wuyu ji. naka nga gisee loolee nga xam ne nag daal dinañu koy def Ousmane Sonko ci loolee nga xam ne Mame Mbaye Niang def na ko. waa diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko damay wax ne du projet de du cas ndax Mame Mbaye Niang mi nga xamante ne moom moo dem pelante ji Ousmane Sonko moom xam na ne alal ji diñ koy jiiñ moom xam na ne moo ko sàcc même njiitam Macky Sall sax xam na ne Mame Mbaye Niang moo luubal alal jooju man dama jàpp ne nit ci dignitéem su fekkee ne yow dañ la jiiñ te liñ la jiñ yow xam nga ne lii yaa ko def askanu Sénégal xam nañ ne yaa ko def dama jàpp ne nag di pelanti ji nit yokku ab góom la wala yokku xottiku Ousmane Sonko nag nekk na nit bu digne boo xamante ne nit bu am personnalité boo xamante ne dara yëngalu ko ndax moom nit bu gëm yàlla la
waaye nit bu ragal yàlla la waaye nit bu sopp yàlla la nit boo xam ne tamit bàyyi na ay aw askanam muy Sénégal gi nga xam ne moom la bokk waaye bàyyi na militant yi nga xamante ne ñu ngi koy topp chaque jour mu delloo ñu njukkal bi nga xam ne chaque jour ñu ngi ko koy jox mi ngi ñu koy delloo ñun nag ñoo ko deseel ndax Ousmane Sonko def na lépp li mu man wax na li mu man ngir Sénégal am jàmm fépp foo xam ne am na ay nëbb-nëbb yu fa nekk wala état ma nga fay def ay njuuj njaaj Seydina Ousmane taxaw na mu leeral ñu ñun askanu Sénégal ba nga xamante ne dinañ xam ne kon kii ku jar a topp la loolu moo waral ñu bàyyi suñu itte bàyyi suñu temps yëpp jox Seydina Ousmane li nga xam ne mooy wàccu waayam ci li mu moom di ko ñaanal nag ci bis bu sell bi nga xamante ne bisu soxna jaara la bisu ñaanukaay la ma jàpp ne nag nit boo xam ne da nga ne jullit nga wala murit nga dama jàpp ni même booy jàpp bisu procès di nga xaar ci beneen date waaye du bis bi nga xamante ne mooy waajuru ku sell ki muy Serigne Touba suñu yaakaar te ëllëg man damay jàpp ne bisu soxna jaara bi képp ku ci indi finna doo murit wala gëmoo yàlla wala soppoo yàlla ndax dafay am ay bis yoo xam ne dañ ko war di taamu muy bis yoo xamante ne dafa nekk ay bisu ñaanukaay moo tax damay wax ne Ousmane Sonko mu santaat yàlla julliwaat ci yonent bi waaye sant ñaari waajuram ndax bisu soxna Jaara ku ne xam ne bisu ñaanukaay la te patriote yi ñi ngi fépp ñi dem Poroxaan ña ngay fas foofu ñun ñi nga xam ne ñi ngi Tuubaa ñi ngi def ay kaamil di wàcc sàkk ay sarax ngir réew mi am jàmm kon moom damay jàpp ne bis bi daal bisam la waaye damay wax ne Macky Sall na arrêté Macky Sall ak nguuram nañu bàyyi fitna ji nga xamante ne ñu ngi koy woo askanu Sénégal Seydina Ousmane nag mu wuy ji ci moom rek lay dépendre ndax man dama naan du procès man gëw ma ne procès la liñ ciy tiit nag ak liñ ciy jàq yëpp jàpp naa ne mën na bañ a am ndax damay jàpp ne daal Seydina Ousmane xam na fi mu jëm ragalul te ñeme na te askanu Sénégal gunge nañ ko te génn nañ nag tey ku xool Dakar xam ne génn nañ bi ci topp mooy damay jàpp ne Macky Sall arme bi nga xamante moom lay jël di ko fowe di ko xooqatale nit ñi dafa dem ba nga xamante ne li ñu waroon ragal ñun loolu la ñu ñemeloo léegi kenn ragalatul policiers yi kenn ragalatul gendarme yi ndax lan latte nañ ci nit ñi jël nañ di ko buux ci suñu kaw di ko sànni ci suñu kaw ba nga xamante ne cër bi nga xamee joxoon nañ leen ko sax day jeex kenn ragalatu leen kenn faaleetu leen ndax dañuy xam ne ñii état dañu amul pexe rek waaye lii ñu leen di sant sax nekkul loo xam ne lu ñu bëgg la kon damay wax ne nañu arrière ci li ñu nekk xam ne réew mi ñoo ko bokk te lu ñu mënta séddoo nañ ko defar mu rafet daal. macha allah soxna Adama ginnaaw bi nga xamee ne niki tey ji ñëwalu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ci coow li nga xam ne moo dox ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang am ñoo xam ne ñi ngi jàpp ne bu wuyu jee mën nañ ko condamné am si ñoo xam ne nee na Ousmane Sonko day wuyu ji yenn ci patriote ñi nga wax ne Ousmane Sonko bu mu dem wuyu ji tey ji ñi gis ñi nga xam ne ñoo takk der yi ni ngi démb ba tey ñi ngi fees dell foofee nga xam ne moo di cité kër góor gi ngir rek ñi nga xam ne ñoo di patriote yi ak ñi nga xam ne ñoo di Sénégal yi bañ a am benn yëngu-yëngal bu ñu amee foofee ci kër Ousmane Sonko ba sax ñi nga xam ne ñoo di journaliste yi amuñ benn liggéey boo xam tey ji mën nañ koo def foofee nga xam ne moo di cité kër góor yi noo gisee loolu nga xam ne benn nit bu ñu woolu tey ji ñu bëri ci takk der yi génn foofee noo gisee loolu waaw li may wax mooy Macky Sall tiitaange rek loolu yëpp xeetu tiitaange la ndax damay jàpp ne Ousmane Sonko Sénégal la dëkk citoyen la comme ñëpp ci réew mi la bokk kon damay jàpp ne benn nit dirul génne arme Ousmane Sonko rëyul nit jaayut yàmba deful crime kon dama jàpp ne projet Mame Mbaye Niang ñun ñoo waroon pelante ji askanu Sénégal dama leen di poser question boo xamante ne ñun ñoo war a def délégation sax tem pelante ji Mame Mbaye Niang ndax Mame Mbaye Niang dama def na nekkul nit bu tekki dara ci réew mi wala nekkul nit boo xamante ne daal war na jàpp ne moom war na pelante Ousmane Sonko waaye nag damay jàpp ne état moo nekk ci ginnaawam moo waral mu am fit wi waaye moom bu jàkkaarloo Ousmane Sonko moom Mame Mbaye Niang dina xam ne Ousmane Sonko baayam la ci réew mi ndax nag Ousmane Sonko benn nit topp ko askanu Sénégal ñoo ko sopp ba pare wóolu ko jiital ko am su yaakaar yoo xam ne dañ ko koo jox ngir projet Sénégal bi nga xamante ne mooy bim ñu jaay ñu nangul ko xam ne 2024 daal incha allah ci kattanu yàlla pare nañ pour fal ko li ci des nag duñu ko wax li mu war a def ndax Seydina Ousmane nit bu xam boppam la waaye nit bu bàyyi xel askanu Sénégal la te nit bu am dal la nit bu am yar la nit boo xam ne buggul daray fitne la bu wujjee dañuy dem ànd ak moom accueillir ko fekki ko même bu toogee këram it dañuy ànd ak moom buntu këram toog ko accueillir ko comme ça ba lépp impec ku ne ñibbiwaat sa kër kon jàpp naa ne daal ñun dañuy toog di ko diglu ndax ba léegi ñun ñi nga xamante ne ñi ngi topp ci ginnaawam amaguñ dara lu ñu leer ndax dina dem du dem waaye teewul nag ñu ngi koy topp ci fépp sànq gis naa ko génn na cité kër góor gi doxantu wër foofu yëpp cité bi ñëwaat duggaat biir këram ak ay naataangoom ak ay soppe mi nga xam ne ñoo ko doon défendre chaque jour ñi ngi ànd ak moom ak ay mbokkam te nag boo xewlee say bokk ñëw dara gënu koo neex te ay mbokkam ak ay soppeem ñëpp ñëw nañ gunge ko léegi nag ñi ngi xaar moom
ci lu mu kupp rek ñun pare nañ baatal ci loolu Seydina Ousmane. waaw bu ko defee dañu daal di dem ci manifestation bi nga xam ne démb moo am foofee ca Yaraax waral leen ci takk der yi génn fa maanaam ñoom waa askanu Yaraax lañ doon xeex moo di dañoo bëggoon a jël seen terrain jaay ko ci loo xam ne nekkul yoon ba pare bëgg faa def li nga xam ne moom moo di ay auberge maanaam loo xam ne leen jigéen ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp di ko fa def ñoom ñu xeex ba policier ak yooyu noonu am ñu ci jot a gaañ naka nga gisee loolu noonu. waaw loolu dama koy rafetlu damay wax ne ndawi Sénégal léegi dañu yeewu. ndawi Sénégal léegi dañu nekk ci beneen rythme bu bokkul bi ñu nekkoon. politique bi fi amoon. ak bii fi Seydina Ousmane andi bokkatul léegi loolu tax xale yi yeewu nañ xam ne nag ñi ñu waroon a jàppi muy ñi nga xam ne dañ leen waaye ki nga xam ne yow mën nga may nit carte caga. mu toog tànk jigéen nekk yaay di jaay boppam sañ a taxaw ci mbedd di jaay boppam waaye ndegam ñooñu nga mën a may këyit ñu am droit ci réew mi ak Ousmane Sonko mi nga xamante ne bëgg a defar réew mi moo ko tax a jóg waaye bëgg a dimbali ndawi Sénégal moo ko tax a jóg waaye bëgg a wax ne alal ji nga xamante ne ñu ngi koy luubal mu wax ñu fan la ne suuf si nag yàgg nañ koo jaay suuf si yàgg nañ koo utiliser woo waaye damay wax ne ñoom gàcce ngaalaama ndax ay ndaw lañ waaye génn nañ wane seen naqar fësal seen naqar bi nga xamante ne moom la ñu am ba nga xamante ne foofu daal wax nañ ne kenn du fa def benn héberge boo xamante ne daal da ngay jël ay jigéen di leen fa teg di leen jaayloo seen bopp loolu da yàq société bi daal man rafetlu ma ko macha allah. léegi dañuy daal di dem ci Kër Massar méga meeting ba fa amoon ak ni mu réussir yow nan nga ko xalaatee ak maanaam ni mu demee yooyu noonu. waaw loolu sondage la rek. sondage boo xamante ne booba fekk na réew mi gën na tàng. Macky Sall jàpp na ne am na fi fu mu téye patriote yi nag heure boo xamante ne Macky Sall jàpp na ne mën na yóbbu suñu waa ji ndax pour sàkkal ko pexe waaye askanu Sénégal dañ koy wax ne ko du foofu. moo tax nag suñu sondage boo xam ne dañ ko doon wan ne ko. Seydina Ousmane bul ko laal bul ko jege gis naa sax kii def ne nee na waxul bul ko laal bul ko jege sax loolu dafay yomb maanaam bul ko xool bul ko jege wala boo ko xoolee dinañ la dóor maa ngi gis ndeysaan gars yi di ko partagé muy lu ma rafetlu bu baax a baax kon dama wax ne meeting bi jàll na meeting bi liñ ci bëggoon am nañ ci ndam nit ñi génn nañ gunge Seydina Ousmane ñëw na def ab discours boo xamante ne am na ñu mu bàyyi loo xel nag waaye damaa jàpp ne am na lu ñu programmé waaye meetingu Kër Massar am na loo xamante ne ni tax na ñu reculer ñoom état. waaw yéen waa askanu Touba nag noo leen di waajee méga meeting bi ñu waaj def fi nga xam ne moo di Mbacké. waaw ñun Touba damay wax ne ak département Mbacké ñun gàcce ngaalaama ndax damay wax ne Pastef bu Touba wala département bépp ñëpp xam nañ suñu liggéey ci Pastef ñëpp rafetlu nañ tamit suñu engagement ñëpp rafetlu nañ suñu liggéey kon dañuy wax ne ñoo ngi woo mbooleem askanu Sénégal foo mën a nekk ba nga xam ne meeting bi nga xam ne mi ngi amoon Kër Massar ñi ngi koy woote Mbacké Bawol di bëgg na ñëpp génn ci normal ñëw gunge Seydina Ousmane comme def ko ni ñu amee woon Kër Massar ñoo ngi ñaan boobu Mbacké gën koo réussir fop gën a bari ay nit ñi génn ci doole macha allah loolu la ñuy wax askanu Sénégal daal bés bu ñu programmé ba jàpp ko ñi ngi wax askanu Sénégal ñu génn ci normal gunge Seydina Ousmane ndax Seydina Ousmane nag fépp fu mu dem nit ñi dinañ génn topp ko ndax moom moo ñu ko won kon dañ koy delloo njukkal ndax loolu rek lañ ko ameen pour mu wooñu ñu wuyu ko loolu rek lañ ko deseel. xam nga nag jamono ji temps dafa amul léegi bu ko defee dañ lay bàyyi nga daal di tàggatoo mbokkeen. voilà li may tàggatoo mooy maa ngi jaajëfal mbooleem ñi nga xamante ne ñëw nañ ci wàcce kaamil bi muy fukki kaamil yoo xamante ne patriote du monde ñoo ko organisé ngir jëmal Seydina Ousmane waaye ngir dooleel ko surtout tey ci wuy ji bi nga xam ne dañ ñëw dañ koy wuy ji woon Mame Mbaye Niang waaye dama naan li taxu ñu defoon ko ngir askanu Sénégal la ñu wax ne yàlla nañu ñaan ci darajey ku tedd ki muy yàlla suñu borom mi nga xam ne gëmul nelawul te mën na lépp te ñaan moo ëpp doole lépp ma leen di wax ne loo xamante ne mystique nañ ko di ko sànni askanu Sénégal wala ñu bëgg a sacrifier askanu Sénégal ñun askanu Sénégal ñu nit ay ndaw yu engagé jël li nga xamante ne mooy téereb yàlla bi alxuraanu yàlla ñu wàccee ko def ci ay kaamil togg ay ñam sarxe def ay ndox ñaanal Seydina Ousmane Sonko yàlla suñu borom may ko jàmm aar ko yiir ko làq ko fa yàq eggul ba 2024 incha allah waaye di ñaanaleel bépp patriote boo xamante ne yaa ngi gunge Seydina Ousmane yaa ngi dox ci ay projet Seydina Ousmane ñi ngi lay fasaaleel ci kaamil bi lépp loo xam ne jàng nañ ko fi alxuraan yàlla na ko fi yàlla wàccee lépp loo xamante ni sarxe nañ ko fi ci ay ndox nu ndox mi sedde ñoo ngi ñaan Seydina Ousmane yàlla ni ay mbiram sedde noonu comme glace ñam yuñ fi séddale tamit ni ñam barkeele ñoo ngi ñaan Seydina Ousmane yàlla na ay projet barkeele noonu ñu gunge ko ba 2024 ndax réew mi soxla la jàmm torop kon kaamil yi ci turu patriote du monde yëpp ak mboolem fu Pastef nekk kaamil bi ci nga bokk ndax kaamil bi nekkul ne lu aadama organisé la jël xaalisam def ci keroog bi ma jëlee suñuy engagement ne dañu bëgg a wàcc ay kaamil ñaanal Seydina Ousmane mboolem patriote foo mën a nekk génne nga sa xaalis nga andi ko
def ko ci ne ñun ñoo ko barkeeloo dañu dem ba dafa kawe suñu njott ndax lu ñu jàppoon ne sax lu yamamaay la dafa dem ba dafa ñu dépassé ndax mboolem fu patriote nekk yaa ngi envoyé sa xaalis du ñu jox ànd ak ñun gunge ñu kon damay wax ne patriote famille la loolu liggéeyu Seydina Ousmane la ndax di jox nit boo xam ne xamoo fan la dëkk gisoo ko waaye Pastef moo leen boole nga jël sa engagement ak xaalis ni mu saxe ci xol di ko joxe kon xaalis bi joxuñu ko Adama waaye joxuñu ko patriote du monde waaye dañu koo joxe ci cadre du Seydina Ousmane moo tax patriote yëpp engagé génne seen xaalis waaye maa ngi ciy jaajëfal waa diaspora yi nag ndax nag bi nga xamee ne gis nañ ko ñu bëri génne nañ ci seen xaalis def ko ci ngir dimbalee ko askanu Sénégal ndax nag ñoom damay wax ne ñun suñu wàccee ci terrain bi di liggéey ñoom ñi ngi ci kaw waaye teew dañuy jël seen doole duñu ko jox duñu ko yónnee duñu jox seen xel ak seen xalaat kon ñoom ñi ngi leen ciy ñaanaaleel di leen ci bàyyiwaale xel bu baax a baax xam ne lépp luñ fi wàccee ci ay kaamil askanu Sénégal bépp a ko bokk amul xaaj ji amul seen suñuy noon yi nga xam ne ñu ngi ñuy fakkastal sax ñaanaaleel nañ leen tey yàlla suñu borom delloo si leen xam ne Sénégal ñoo ko bokk mënuñu koo xaaj te benn bopp lañ yàlla suñu borom détourné leen dindi nag xel mu bon mi mu leen jox defal leen xel mu sell ba ñu bëgg Seydina Ousmane di leen jaajëfal di jaajëfal mboolem koo xam ne ñëwoon nga ci wàcceeb kaamil muy journée xasida yi le 2 février bi macha allah kontaan naa bu baax a baax.